wala RG bu nga baal. Je sais absolument xam naa lu mu demee. Très bien donc ñu ngi lay dalal ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci sa présence ak sa disponibilité ak sacrifice boo xam ne yaa ngi koy consentir yow tamit pour que sénégalais yi mën a xam lan moo xew ci réew mi donc amel nañ la njukkal amel nañ la vraiment lu rëy loo xam ne kenn mënu ko fay. non dara sama bopp laa ko defal parce que tamit combat bi aussi. voilà yàlla dañu bu fekkee ni da nga gis lu dul yoon nga toog bokk ci yow bu yamal xiyaamee di nga layoo di nga bokk ci duma yi. dëgg la. te nag bañ a layoog sunu borom moo tax nii di def bu yàlla bu yamal xiyaam bu dee ba toog ci kanamam bu ne yéen a nekkoon Sénégal. di dil yéen ak seen président di suq yéen a nekkoon ay suqam. mu leen di yabal ngi ak plo yéen di def ay liggéey yu bon. yéen tamit yéen a yàgg moom àtte daa leen dugal safara boobaa kat man dinaa mën a am lay ne ko man de suñu borom man de boobu man wax te yàlla teel naa wax ak askan wi. ci loxoor yi waa ji nekke. kon man damay wàccoog sama su ma daal lii su ma ko deful daal su ma tëddee maanaam yàlla na yeex su ma dee woon du ma tàlli. voilà mais n'est-ce pas xam nga ni maa ngi en direct n'est-ce pas. si ok très bien waa gars yi ñooy ne est-ce que xam na ni mu ngi en direct dañuy ragal pour yow. ok ñoom ndeysaan xam naa ni sa tafeel gi la rek. ndeysaan dañ laa bëgg. waaw maa ngi xam naa ni waaw loolu daal moo tax ñun ñuy def li ñu mën daal ba def ci lu ñu suñ kentalaay kàttan. ba yàlla daal dinañu mën a lay ak moom. ci bañ a bokk nekk ay complice ci li fi ne. waaw. donc mon frère te yan démb yaa ngi doon wax ay information yu am solo da nga ne Macky Sall boo gisee mu jàpp man sax mun naa jaar ci turam parce que gars yi ñu ngi ciy wax waaw. Kaliphone boobu noonu problème mu Kaliphone lu ko yóbbu kaso démb yaa ngi ci doon wax lu am solo day ñëw confirmer ni njaaloo bu ñuy wax di ko bëgg a dëkkale ci kër Ousmane Sonko ndeke mu ngi dëkkee feneen fi nga xamante ni foofu la gën a garaawe. Ousmane Sonko. waaw Ousmane Sonko nañ ko bàyyi ci jàmm ak salaam Ousmane Sonko ñoom nañ ko bàyyi Ousmane Sonko moo leen gën. voilà. moo leen gën nañ ko wax xam nga woon bëgguma ñi lëndëmal xelu nit ñi nañ waxante dëgg. gis nga wax. yi may wax. man wax bu amul cohérence boo ko déggee da nga ko xam nit ñi defuñ. damay bëgg rek nga xoloo kalbun. ak femme bi ma la wax. waaw. lan moo war a mën a am lu extraordinaire. ba mu jar lu bari li lan la lu xew. très bien dañu wax lan la. très bien. ñoom suñu xuloo bu metti bi yëpp. Gabriel lan moo ko jar lan la. Lange Gabriel lan la entre moom ak. Lange Gabriel ñoom ñaar entre ñoom ñaar lan moo war a jar xuloo bu tar boobu lan la dañ ko laaj loolu c'est une question. bonne question. ça veut dire que y a des mbóot y a des loxoor. te bëgguñu mu jàll bëgguñu ñu révéler ko. te nii. au début dañoo bokkoon kaa ñoom ñaar. waaw Kalbun ak ndaw si. waaw ak Lange Gabriel. waaw dañoo bokkoon kaa au début. bu ndaw si daan def ay kiyam ci suuf ay jëlam ci suuf. da koy woo ñuy waxtaan muy kaañoo gars yi di enregistré gars yi di ko jox. ñu ciy waxtaan des fois mu def ko appel mais saa waay da doon enregistré moom it appel yoo xam ni am na application yoo xam ne ngay woote mu enregistré. dëgg la ci enregistré li gel bi di wax. des fois sax gel bi day def exprès woote ci suuf bu nekkee ci benn bureau day woote bàyyi téléphone bi muy dem. ah bon booy bi di dégg. ah yow yéemee nga naan lan yow dëkk bi maanaam léegi nag. ndaw si boo seetloo bi Kalbun ñëwoon keroog ci émission bi dafa perturbé wu bi booy bi ne tàkk ci biir émission ba ñu jox leen ko micro dafa perturbé wu. avant loolu booy bi njëkk na wax par message ni dama bëgg a woote par téléphone dugg ci émission bi mu ni déedéet. bu mu dugg bi action bi. waaw léegi nag bi booy bi ne tëdd dafa tiit ba dafa perturbé wu commencé di lox. lan moo tax muy lox lan moo tax mu doon lox. parce que. booy bi daa xulóog moom ca veille ba. daf ko xamal ay affaire tamit à ton avis. booy bi li mu xam dafa bari booy bi bi mu bàyyee ba saa waay recevoir ko. après ñu bëri dañ koy def gaayen te
loolu mooy doon seen musiba. bu ko saa waay recevoir ca Paris noonu. waaw Ibou Ndafa ba mu ko recevoir ca Paris. waaw après ñu bari dañ koy def gaañ suqu Ibou Ndafa yi dañ koy def gaañ. ndekete moom lantinoor la lu mu xam da koy nettali. du nitu secret. te état dafa laaj secret. dëgg la danga bul wax. mais nag bi mu commencé léegi nag moom fii affaire bi problème ak benn gel bi ñu wax da koo violé da koo dóor ak yooyu problème bi duré na pendant ay jours presque une semaine te kenn tëju ko naruñu ko woon sax tëj franchement bi laaj naruñu ko woon tëj. mais bi mu demee ba ci biir. li ko indil li indi coow li taakale coow li indi coow li yëpp xam nga lan la. dafa ñëw tribune bi fële gendarmerie Wakaam. bi mu gisee femme bi ne ko sama yoon nekk ci ba pare dem ci suuf mu commencé xuloog femme bi nag. femme bi ne ko yow. léegi yow man léegi waxal lan nga ma mënal yow yaay kan sax yow à la fin ba may wax lu may war a def. mun ko xam nga ma xam naa la. te pour ma wax loo ndaw si ni ko yaa xam. léegi nag ci kaw waxtaan boobu werante boobu. waaw léegi nag ndaw si. te mu commencé envoyé message gars yi maanaam ministre yi. waaw ak ñenn ñi ponkal yi. ñu leen saawaay mi ngi menacé te dof la. dafa nar a wax. léegi wax leen ak moom. mais à ton avis lan la ko xamal auto 100 millions yi ak yeneen bagage xanaa la doon. non laal bi ko Ibou Ndafa laal. Ibou Ndafa waaw daf ko tëddee. Ibou Ndafa la koo laal. yaa may dégg. Ibou Ndafa da koo tëddee da koo war. léegi Ibou Ndafa bi mu ko waree ci la ministère yi Ibou Ndafa njëkk a war. léegi bi mu ko waree ci la ministère yi commencé am fit di cokkaas. li wax lu yéeme la. te am na ci non yow. gars yi aimé leen vidéo bi ñu ngi bëgg a yàq direct bi vous êtes 2500 personnes sama gars yi bës leen ci bouton like bi s'il vous plaît balaa ñuy couper direct bi bës leen ci bouton loxo bi ñu ngi bëgg a couper direct bi xaaral gars yi sécuriser ñu direct bi sama gars yi bës leen ci bouton loxo bi ñu sécuriser direct bi gaaw balaa muy dagg waaye nga ne Ibou Ndafa dafa tëddee xale dafa tëddee l'ange. Ibou Ndafa day tëbu rek moom tëbu la moom dafa tëddee kii bi moom problème mu jigéen la moom mënul mun jigéen moom fu moom dañ ko jox rek mu féewlu moom la dóor rek. léegi femme bi dafa am benn association bu mag boo xam ne ay féministes lañ ñu ngi ci pays occidental yi occidentaux yi. waaw ñoo ko couvrir daale mais femme bi loolu rek mënu ko doyul pour mu mën a àgg niveau bi mu àgg ak fit bi am gis nga nu mu vulgaire noonu am fit réew. waaw parce que en tant que le premier sénégalais maanaam le président de la république bu demee ba gis ci moom ay bagages xam nga dem ba seq ak moom yéen ñi kon kooku dootul faale geneen. moo tax mu réew. saa yi bu ndafa nag bi affaire bi kalaatee ba gars yi wax ko ne ko booy bi mi ngi defa ne ñu ngi koy woo téléphone fan yëpp naa ko bul wax noppil mais booy bi dafa dëgër bopp te dof la te daa nar a wax bi mu dafa xalaat soxna si première dame Marème est-ce que yaa ngi dégg léegi Marème bu liggéey kaa bi moom ak affaire bi nan la ko war a jàngatee nan la ko war a digérer ak sénégalais yi tamit bu liggéey kaa bi nan lañ ko war a digérer. Ibou Ndafa mooy Macky Sall gars yi di laajte lan kan mooy Ibou Ndafa mooy Macky Sall waaw man moom aw ma tam bu moom Ibou Ndafa bu ñuy wax nii mooy Macky Sall moo tëddee ange bi ange gab. léegi Ibou Ndafa. waaw. bu ko gars yi waxee comme Ibou Ndafa dafa bëri ay renseignements Ibou Ndafa li mu yor ci renseignement mat nañ presque 2000 dama lay wax di caaxaan de. 2000 renseignements. waaw parce que dëkk bu nekk sa doomu dëkk moo fay nekk fa ay renseignement sa dëkk yow dëkk boo dëkk maanaam bu fekkee Tivaouane waa Tivaouane ñooy doon ay renseignement bu fekkee Touba waa Touba ñooy doon ay renseignement ay alkaati am na ci ay gars yoo xam ne ay alkaati ñoom ci si yaa ngi may dégg ay alkaati yoo xam ne dañuy civilu buñ sol tenue waaw. man am na yoo xam ni sax bëgg boo ko yëgee da ko wax ci. waxal déedéet RG nag dinañ jàppante man ak yow dinañ doorante ay arrêt boo continuer ni waxal bagage yi waxal bagage yi. pour tëjal ñooñu rek waaw maanaam pour tëjal la ñooñu. waaw. ñooñu
moo wax ak moom ne ko saa waay waxal ak ci booy bi mu noppi après booy bi saa jotul wax ak moom mais ñeneen ñoo doon wax ak moom ci suuf ni ko bàyyil wax ci mu ni damay wax. si parce que keroog dëgg naa am na kenn ku ma ne waaw ñu ngi ko doon woo pour mu noppi sax mu bañ. dañ ko woo ba sonn man li ma lay wax ay du ma la waxantu su ma naree woote fii di waxantu naa ko baax réew mi nag bu problème amee nit ñi kenn ku ci nekk da ngay joxe sa version bopp maanaam bu mat sa amoon sax ñëpp ay coach lañ mais am na ñoo xam ni ils sont maanaam ay spécialiste la ci la loola xam nañ li ñuy wax dañ ko waxantu te dañuy téye ay preuve yor nañu gën a dangereux yooyu. Ange Gabriel ay affaire yu élève. waaw. léegi moom bi waa ji waxee ak moom dañ ne ko waa ji jóg la wax ak moom mais gars yi ci suuf ñoo doon wax ak moom ni ko bàyyil wax bi même am na ay gars yu bokk seen kër moom booy bi gars yi bokk seen kër ay membre famille ay frère ma ki sœur ay jarbaatam ni ko suma sañoon la bàyyi mu sedd bul wax moom mu ne moo non ñii dañ maa bëgg a lekk dañ maa bëgg a lekk mais du ma ko nangu léegi bi émission bi amee mu def message gars yi ni ko gars yi ni jël bi ni non bu mu dugg jël bi ni du dugg mu taal oto bi dem bi mu demee nag dafa ñëw ak menace ni tey moom lépp laay wax mais lépp laay wax nag ci la gel bi di pat-pati bi mu duggee rek gel bi daa commencé pat-pati yooyu gel bi di lox après coow li astafurlah gars yi nee nañ bu ñu wax Ange Gabriel parce que kooku du Ange kooku démon Gabriel waaw Ange Gabriel kay sell la Ange dafa sell Ange Gabriel baal ma waaw démon Gabriel baal leen ma démon Gabriel waaw si réglé naa problème bi baal leen ma léegi waaw léegi bi coow li amee moom mu dugg bi mu duggee nag gel bi da doon lox bi muy lox léegi nar a perturber débat bi nar a jaxase débat moo tax à la fin da bëggoon a xuloo foofu pour ñu jaxase débat bi mais biñ ne ko émission bi dagg nañ ko dafa soufflé wu mag mais procureur moo woo waa ji ni ko émission boobu arrêté leen procureur moo woote waaw moo woo directeur ba kon Ibou Ndafa moo agir foofu moo agir parce que Ibou Ndafa gars yi dañ koy wax affaire yi yoo xew dañ ko koy wax à temps réel moom information yi du koy jot à temps réel soo demee sax mu ngi seetaan lii nga naan ma la mu ngi fi mani day jot information en temps réel li ma la wax du caaxaan ay en temps réel laa wax tey jii nii yàlla yéex bu benn kilifa diine woon wàcce woon léegi ci heure bii nii balaa minute bee ci topp mu yëpp boo xam ne sax moo koy tàggee Sénégalais day tuuti lay bind. si lu laa lay wax. il est très informé ah. laa it doo caaxaan léegi moom moo woo procureur boo waaj tëddoon na directeur bi tëddoon na mais dafa tiit ba bi muy ñëw daa fàttee sol yére yu baax mais ñëwee sax dafa tiit ñëw nii mais mu tax dafa ñëw tiit ñii ndaw si maa ngi jégalu de mais tey jii nii ñoom buñ sañ a wax li xew dëggantaan parce que ñoom dañoo siiw nit ñi xàmmee nañ leen seen kanam xam nañ fa dëkk buñ waxee yéen di wax yi état bi mën na génn ni leen waa yéen da ngeen di diffamation tëj leen loolu la ñuy bañ moo tax yéen yi sama genre gi nga xam ne inconnu lañ te ñu ci biir ñoo ko mën a wax si yaa ngi dégg. waaw. procureur moo ko woo ni ko na émission bi dakk waaye dafa tiit tawee foofu ñu dagg émission bi dafa woo waaj téléphone avant mu yegg si dagg nañ émission léegi bi mu yegsee fekk gel bi ni ko maa ngi jégalu mais kal bun dañu woon su ma ñëwee lépp laay wax léegi nag. biñ ko jàppee. waaw bi mu xëyee ba ñu woo ko ca lëndi ba biñ ko jàppee fi mu toll nii. waaw téléphone bi nga xamante si nii ci la doon Gabriel doon wooteeg moom téléphone boobu yorul benn téléphone boobu mu ngi ci waa Gale. téléphone boobu mu ngi ci waa Gale bi ba nii ba fi ñuy waxee nii damay bañ nag nañ ma jéggal loolu mu ko woon wax damay bañ sax police dem fa gendarmerie. kon téléphone bi daf ko kaaw këram. téléphone baa nga fa ñoom bu fekkee ñu bokk ci ñoom ñu ngi may déglu xam nañ li may wax duñ ko weddi téléphone baa nga fa bi preuve yi ne booy bi dafa muus de léegi nag am na ay dossiers yu ci nekk yoo xamante si nii ñoom ñu ngi menacé naan dañ koy génne léegi ñoom bi ñuy menacé naan dañ koy génne Gabriel woo na avant-hier woo na téléphone grand frère u Californie ci ko saraxu pour ñu régler ko dans l'amiable. Gars yi bañ a wax. waaw gars yooyu instant yi comprendre nañ
grand frère bi avant hier di masla pour ñu parce que ñooñu ko dans le diable parce que ñooñu dañ ko menacé tamit ñooñu dañoo menacé de révéler des men dañoo pare fi dolli pour bu nee nañ lundi bu ñëwul ñu joxe mais bu ponkal mi man jëlewu ma ko ci ñoom est-ce que may dégg ko bu ponkal mi war Ibou Ndafa ñoom xam nañ ko mais sañ ko wax parce que buñ ko waxee loolu dañ ciy sóoraale xam nga déstabilisation affaire yu bëri coow leeg barata xam nga yooyu la ñuy bañ mais ñi ci suuf foqee la ñuy menacé nii pour bu ñu dof loolu dañuy wax mais xam nañ ni lii may wax nii xam nañ mais pare gars yi nee nañ ci commentaire bi Kalboun dafa transféré affaire yi yëpp ay nit non gars yi jot nañ affaire bi instant bi nii mais ñi ko yor bëri wuñ de waaw bëri wuñ lool nag am na ñu ko jox mais bëri wuñ tellement à ce point non doful mais nii Kalboun amul woon intention joxe affaire yi mais da doon xuppaate da doon nappaate boobu nag mu ko dugal kaso nappaate boobu mu doon def maanaam dafa réer ci il est tombé ñu gars yi naan nga kii sa piège bopp nga kii sa piège bopp moo la jàpp daal looloo ko dal. Il a coupé l'herbe sur laquelle ou la branche sur laquelle il était assis. waaw kay loolu problème léegi nag femme bi xamoon na loolu. xamoon na ne day wax nii mais lim xam moom sañu ko wax. mais femme bi bu ko waxee. femme bi première dame la. femme bi mooy waa première dame deuxième dame fi mu toll nii. deuxième dame de la république ak am doole nag fi nga koy gis noonu. ak am doole. te dama lay wax benn man ñooñu bëgg ma leen tudd parce que man dama gis ay points yu gën a urgent mais. waaw non mais nañ teg waaw nañu leeral Sénégalais pour une bonne fois. c'est ça ñu pare ci waaw. mook ndaw si Sarr keneen kii ndaw si Sarr lu mën a fenn la. waaw borom procès bi. waaw aji. moom ndaw si Sarr ñoom ñaar. waaw. dañuy da doon utiliser ndaw si di ko paas ay jaa. astafirullah. bon. non xaaral aji Sarr dañ ko doon cagatuloo. waaw instant bi daw na maanaam këram la nekkoon mais daw na ma nga góor jamono bi. prostitution. astafirullah. waaw ay kilifa dañ ci doon sëkk. non ñun li ñu xam buñ ko waxee réew mi dañuy ragal mu tàkk moo tax yenn saa damay bëgg sax restaurant tuuti parce que am na yoo xam ne boo ko waxee dëgg ñenn ñi damay ragal ñu toog ay fan di ko xalaat ba duñ ngelaw moo tax duñ ko wax maanaam instant bi dafa tiit ba daw parce que dañ ko doon utiliser moom ndaw si benn moment femme bi da ko wax ni maa lay jàppale ci xeex bi maa lay kii ñëwul sama kër ma yor la nii naa nax ko ba mu dow ba am ci moom confiance mais des fois gars yi dañuy ñëw fëgg bu ñëwee fëgg léegi xaalis bi ñuy joxe ndaw si ëllëgee ko mu jox ko parce que moom moo sëgg bëre aussi. waaw ëllëgee ko mu jox ko xaalis bi. waaw day jël xaalis bi toog ci. même xaalis bi duñ ko jox. xaalis bi maanaam gars yi bu ñu fëggee dañuy bàyyi foofu xaalis mais xaalis boobu ndaw si da ciy toog. c'est pas possible. ñoo indi seen xeex bi. mais lii réseau de proxénétisme la. bu mag réew mi lii fi nekk yëpp yi ci gën a ñii dañoo xaw a siiw rek mais am na yu ko gën a garaaw yàlla mi ma tiim xam na li may wax bi daay wallaay tallaay yàlla mi ma tiim xam na li may wax yu ko gën a garaaw ci réew mi mais daal ansa bi ba tey ba saawaay mu ngi ci kaso bi nii mais gars yi ñu ngi négocier ak moom pour ne ko boo génnee mën nañ laa bàyyi nga ñibbi mais bu la bàyyee nga ñibbi doon la noppi mais moom dañu leen waaw d'accord naa maa ngi réfléchir su ma amee lu ma leer dinaa wax su ma demee ba kii dinaa wax su ma amee lu ma leer que ni su ma génnee kenn du ma kii kenn du ma topp kenn du ma jéem a rey kenn du ma jéem a créer problème parce que moom instant bi dafa tiit moom boy bi parce que gars yooyu xam ni mu ngi seen dossier parce que moom gars yi xamuñu ne woon mu ngi seen dossier mais waxam ci biir waxam la feeñalee boppam est-ce que yaa may dégg. waaw. léegi gars yooyu nag suq yooyu ministre yooyu ak délinquant bande yooyu nga xam ne ñooy kay xam nañ ni boobu yor na seen dossier ñooñu mën nañ ko rey te Macky du yëg mën nañ ko
yëg léegi nag moom mu ngi assuré pour nañ ko garantir sécurité donc dafa ragal gars yi rey ko instant gars yi mën nañ ko rey moom Mikal bi parce que bu génnee nar a wax Macky sax Ibou Ndafa sax mën naa bañ a yëg gars yi wàcc c'est pas possible mais nag léegi dafa bëgg ko assurer moom sécurité moom bu génnee bu ko kenn def dara wala bu génnee dañ ko joxaat kii bi mu dem tukkiwaat dellu France toog fa moom sécurité bu demee foofu toog di def ay live am kon moom il est en danger actuellement nii gars yi ba tey waaw il est en danger moo tax nii gars yi condition bi koy tegal mooy bu génnee la dem toog France da noppi du mu wax waxu ay xam naa samay révélation ñoom kii boo génnee rek neen yàllaa ko dogaloon jaar doomu aadama la woon continuer di saaga Ousmane Sonko jeex moom nag mu ngi xool mais nag ñii bu defee accord rek gars yi mënuñ ko baax mais nag bu nekkee foofu day dëgër bopp naan day continuer xeex bi damay wax du baax ci moom du gaaw génn fi mu nekk mais daal li ma lay wax ndaw soosu doole la fi ngay gis nii mbóot yi mu yor ci gars yi kilifa yi dëkk bi nii ngay gis mbóot yi mu yor seeni mbóot dafa bari femme bi te waaw te ñoom ñëpp bëgg jigéen bëggu taat mooy ngóobe kon dañ koy fréquenter guddi non moom gars yi déedéet moom fi day génn gars yi ànd ak moom ay kii privé lañ yor ay kër privé ay appartement privé comme bi ma loon tegal naa loon kii jëndoon na appartement bu 250 millions comme ça affaire yooyu dañ koo am ci dëkk bi yooyu pour iri kese la pour irriguer waaw ñoom ministre yi waaw ñoom ministre yi dañoo am ay appartement de yoo xam ni dañ koy jël bàyyi ko fële kenn du fa nekk loolu bu ñu amee benn kii boo xam ne bëgg ñu kenn xamal leen ñu dem dugg fa dóor li ñuy jóor te guddi la ñuy dox mais RG ko laal yëpp guddi la mais RG kon yow confirmer nga ni instant bi Adji Sarr bu fekkoon moom jikkoom bu baax la du nangu ñu koy jaayloo boppam non kooku dañ koo nax maanaam Adji Sarr dañ koo nax maanaam boo dégg dafa yaakaaroon ni bu ñëwee bokk ci complot bi bu pare day tekki day am xaalis waaw mais lañ doon dugaloon defaluñ ko xamul ndax defaluñ ko parce que Ousmane Sonko ba tey génn ñu ngi ci biti daa liw maanaam ñoom kañ lañ doon kontaan mooy bu fekkoon bil bi première fois bi ko njëkkee kalaate rek Sénégalais yëpp jàpp nañ ñu wax ni dëgg la Ousmane Sonko yàpp ñu xaar li ngay wax dafa am solo xaaral ma wax kii calme xale bi waaw pardon nga ne dañ ko promettre woon xaalis donc bu fekkoon amoon na xaalis waaw fekkoon ni bil bi matoon na waaw day tekki mais bil bi daa échoué bil boobu nag buñ échoué gars yëpp dañ ko bu leen wooyee léegi kenn faalewu léegi am na ku ko doon soutenir ku dóoroon 94 milliards yi da am kër ci waaw boobu ñuy dégg Mamour Diallo onkal mi Diallo waaw ku ko doon couvrir mais daa mujj war ko tamit donc moom fi mu toll nii dañ ko def morceau foogee gars yi comme li ngom bu ñu pàccal ba mu jeex sànni noonu lañ ko def moo tax mu am problème fi mu toll nii. Adji Sarr. damay ragal mu xaru sax waaw damay ragal mu xaru de. Adji Sarr. waaw damay ragal mu xaru de. arrête. non. xoolal dañ koo def comme morceau foogee gars yi dañ koo pàccal ba mu jeex ñu sànni ko. non. léegi Macky xam na ni plan boobu yàqu na léegi sonnatu ci. léegi nag kii lu tax mu am xaalis ki tëj lu kalbun lu tax mu am xaalis moom Demon Gabriel waaw lu tax moom mu am xaalis moom dafa nekk gelu Ibou Ndafa ak gelu ñenn ci ministre du ministre yëpp nag mais ñenn ci ay ministre te ñooñ duñ ministre yu ndaw ñooñu ñu am xaalis ñu door xaalis réew mi la ñuy ponkal te am naa koo xam ne mënoon naa ko dama koy lim sax du ma ko nëpp xam nga am na yoo xam ni ñun dañuy xam léegi ba bàyyi man ma wax ko junjuma ko man ma wax ko kan la am na ku fi kii woon de benn xale ëmbaloon benn xale ba pare menacé ko ray ko menacé ko de mort ba pare mu Ndeena Njaay non kooku jegewu ko sax xolal post covid
poste Covid kan moo ko yoroon. Mansour Faye. non tur yaa ngi ñëw affaire yaa ngi wàcc gars yi ñoo gaaw gars yi bind nañ Mansour Faye ci commentaire yi déjà Mansour Faye waaw nga ne Mansour Faye lu ma def. poste Covid war na maanaam moom ministre yi yëngal la xaalis yu ndaw yi duñ ko waat ponkal yi dégg mel ne ponkal yi ñi yor xaalis ñi ponkal yi du ay ñu ndaw ndawaan yi de xam nga foofu ci nguur gi la nekk ñëpp xam nañ ñi moom ci ponkal yi la bokk. waaw. ñi jege famille présidentielle bi lañ maa ay goro lañ. ñooñu noonu lay kii gis nga. waaw. te nag li mu yor fi mu toll nii oto bi rek la nit ñi gis naan oto bi 100 millions oto bi du dara ci li mu yor. ah. oto bi du dara ci li mu yor mais yow naan di tële maam gel bi bu demee ponkal mi dóor na yaa ngi dégg jox na ko la mu koy jox dem na yoonam léegi ministre yi day dem di ko caatu tamit ku dóor ba saali yow it joxe day dajale rek day dajale ay alal yu bëree bëri fi mu toll nii dafa am na lu nekk de am na lu ne gel fi mu koy gis nii yor na ay milliards de. ay milliards. waaw boobu maa la wax yow lu ndaw de. kon cagatu day def nit milliardaire Sénégal. moo yéen toog leen fii Sénégal di ngeen di non mais c'est pas possible. conteneur yi mu yóbbu Touba ak Fouta ak yooyu noonu loolu gën a ndaw ci ñi gis. nga ne nekk na milliardaire nii instant. donc nag bu yàgg. mais yow imagine toi le président. président waaw. iri la waaw. jox la nga dem ci beneen punkal ko toll ni ki ma la waxal léegi iri la jox la. mais ñoom tamit xanaa ñoom xamuñu président jaar na fa président fu mu jaar kenn du fa jaar dañuy baari tali bi. non affaire de bandi la ñoom xamante nañ président bi du yëg président bi li may wax ni sax moom gars yi waxuñu ko mooy pour moom rek a jaar foofu. mais kooku da doon dóor président xamul lu mu demee moom pour moom rek a jaar foofu. mais gars yi jaar nañ ci suuf yi après moom moo njëkk a jaar jàll mais bu jaaree jàll toog nañ ay 6 mois gars yi commencé. li may wax ni du waxu ay bërki démb de. dëgg naa may nañ ko terrain dëgg naa Mame Boye Diao doon na ko terrain 300 mètres carrés à Yoff. dégg nga li ma la wax ay milliards la yor su ma nee la ay milliards xam nga man milliards du ma la ko wax ci ay xaalis nii maanaam bi ñuy denc ci compte ak yi déedéet mun va évaluer li mu yor ci alal. déjà yéen oto bu 100 millions ngeen gis maanaam oto bu 100 millions ngeen gis mais terrain Dakar xam nga ñaata lay jar. déedéet. terrain Dakar yow bu fekkee yenn zone yi nii zone yi placé yi ay Ngor Almadi yi nii terrain yooyu mètre carré 1 million lay jar. 1 mètre carré. 1 million lay jar léegi donc bu la joxee terrain bu 200 mètres carrés wala bu 300 mètres carrés calculé. si boo ci amee 6 terrain ñaata la. milliardaire nga. waaw jeex na maanaam gis nga li ñu xam ci réew mi ñun des fois dañuy ragal sax di ko wax parce que day créer choc ci nit ñi parce que am na yoo xam ne li tax ñu annulé émission ba keroog ca Walf. waaw. parce que sécurité nationale la. parce que am na yoo xam bëgguñu askan bi di ko dégg man nee na ala man chaque jour ñu wër ma mais ndeysaan dañoo wër ba tas yu ñu toll nii dañoo wër ba tas ñu ngi wër waa ji anam mais ba tey gisuñu waaj. si waaj da leen jommal te dinaa leen jommal ba 2024 soobee suñu borom. léegi daal point boobu loolu laa doon tëjee ñii moom nag muy négocier moom pour bu génnee na noppi ñu yóbbu ko France mu toog continuer def ay live am di saaga Sonko bu fekkee nangu na dina def bu fekkee nag day nekk foofu di jéem a continuer xeex bi ñu doon nekk avant ñu koy jàpp dina yàgg fa mu nekk léegi ci ñaar yooyu la ñu nekk ak moom. gars yi nee nañ Moustapha Diakhaté ñu nañ Moustapha Diakhaté moo ko jël si woon Walf. yàgg na loolu yëpp man détail day bari ba du ma ko bëgg a wax yooyu yëpp mu ngi ci yàgg na man de ko mel ne ñi koy dóor bari na de ko mel na ay ponkal yi mu yor seen i dossier daa bari moom ndaw si ponkal yi mu yor seen dossier ci dëkk bi daa bari man xam nga lan lañ gis ci moom nag franchement parlant man xam nga lan lañ gis ci moom quoi mais xam naa li fi Ibou dafa jaar xam naa ñoom dañ ne nañ ziare parce que Ibou dafa jaar nag ñu ne dinañ jël suñu wàll xool. barke bi xam naa loolu la. barke bi xam nga boo xoolee barke bi la boo xoolee tey jii bu ñëwee fii kat Lionel Messi
Messi footballoon na ci terrain bi joueur yu bari dañuy dem bëgg football ci terrain boobu. waaw parce que surtout ñu bëgg nekk président surtout ñu bëgg nekk président sax. waaw bal bi si Lionel Messi football na ci benn match bal bi la doon joué keroog ballon boobu ñëpp dañ ciy bëgg a laal loolu la moo ko indil nag mu dem ba yor alal ju dul jeex fi mu toll nii am doole fi mu toll nii ku mu bëgg a tëj ñu da lay wàcce de mooy loolu de. moo tax mooy loolu léegi nag. moom instant bi su sañoon dañuy bàyyi booy bi. bu sañoon moom en personne moom gel bi. waaw bu sañoon instant bi dañuy bàyyi gel bi mu libre. pour que affaire yi calmé wu quoi. waaw. mais parce que dafa jot ñaari problème mooy menace su gars yi. waaw mbokk yi famille yi seen menace da koo jot. menace boobu da koo jot menace boobu buñ bàyyiwul booy bi dinañ wax mais bu ndaxa day protéger famille moom day protéger sooy moom it bëggul affaire yi di kalaate. jabaram Marème Faye Sall. te jabar ji yàgg na koy jàpp sax ci cas yooyu mais finalement dafa demoon ba promettre ko ni ko noonu jeex na dootuma ko defati ba dem Màkka ba tuub ba aji ba ziyaare. ne jabaram dem na Màkka léegi jeex na. waaw léegi nag bon pour moom instant bi nii cas boobu bu bees bu génnaat tey nii day indi ay problème ci këram baaxul léegi nag il faut que ñu téye booy bi mu toog mais ay bu fekkoon ne dóor yi mu dóor femme bi rek coup et blessure volontaire lañ wax kon boobu ba tey tëj nañ ko bu yàgg parce que affaire bi tiré na ay jours yi jours. waaw franchement dañu waxante dëgg wax day am cohérence. franchement xam nga des fois di nga wax am ñuy weddi naan non du dëgg mais wax day am cohérence. am nga ñaareel bi mooy xaalis bi ndaw si yor fan la koy jëlee ay bonko la koy jox. léegi daal pour tëjal la ci benn point bañ a guddal naa sax tey moom franchement léegi pour ñi nga doon wax sànq Abdou Karim Gueye ak Cheikh Oumar Diagne. waaw. waaw ñoom daal fi mu nekk nii buñ génnee nañ dem hôpital de nañ dem génn Sénégal faj ji parce que li leen jox bañ lekk ko fi mu toll nii bañ naan ko sax laay wax kenn ki daa naan kenn ki daa lekk. li leen jox fi mu toll nii Sénégal du faj genre feebar yooyu. non Sénégal du faj genre feebar yooyu est-ce que yaa ngi koy dégg. bu baax a baax. maanaam dafa am benn poison boo xam ne mu ngi tudd l'arsenic la tudd. l'arsenic. waaw l'arsenic maanaam des fois am na ñu koy utiliser da lay rey nànk-nànk. waaw. maanaam poudre bu weex la des fois amul xet amul dara amul xet amul dara. café gi am na café gi buñ leen joxoon naan nañ ko. am na benn café buñ leen joxoon naan nañ ko déjà ceeb bi tamit ñoom des fois duñu bëgg a laal ceeb yi nga xamante si nii gars yi dañ koy indi seen mbokk yi dañ leen koy indil ndax seen ceeb yooyu day jaar ci pénitencier yi. pénitencier yi dañuy ibbi bool bi dañ koy yëngal xool ba xam daa am lu ne ci biir mais foofu la ñuy suyaale bagage yi ci biir ñoom ba laale ko léegi yow boo ñëwee boo lekkee da ngay am problème mën nga nag feebar génn bañ bàyyi la nga libre nga dox say soxla mën nga dox ay 2 ans 3 ans doo am problème mais doo daat da ngay faatu parce que da ngay am cancer ay cancer lay joxe loolu ay cancer lay joxe cancer du foie cancer des poumons waaw yooyu lay joxe yooyu Sénégal da ko faj ay cancer rein yooyu Sénégal da ko faj foo nga dem fële bitim réew donc buñ génnee nañ dajaleel xaalis ñu dem faju ji man maa leen wax lii te kenn du ko dindi te nag fi ne ñoom sax peut-être xamuñu ni lekk nañ peut-être xam nañ ko peut-être xamuñu ko mais am na ay li ma lay wax ni preuve yi dama la koy jox maanaam am na ay gars yoo xam ni ñu ngi ci biir ak ñoom ay faux détenus lañ ñu ngi ci biir ak ñoom ñu ngi wax ci biti ñu ngi wax ak gars yi ci biti si yàlla mooy dégg bu baax a baax. ñun foofu la ñuy jëlee info yi xam nga ñun dugguñu ñoom ci biir mais am na ay faux détenus ay renseignement la ay faux détenus ñu ngi ci biir ak ñoom di tudd ak ñoom di yeewoo ak ñoom bu gars yi defee poson bi ba pare bu ñu naanee gars yi leen di laaj ci suuf ba xam est-ce que waa ji naan na ñu ni ko naan na ñu ni kon ok liggéey bi man moo wax du caaxaan waaw vaccin loolu nag am na antidote maanaam vaccin am na antidote bu koy faj tubaab bi xam nañ ko am na ñaari antidote bu koy faj moom mais fajoon nañ ko demoon na fi Allemagne
DMPS ak DMSA ñoom lañ fajewoon gële nii jëlaat nañ bu bees peut-être rek yëg nañ ko seen biir mais yëguñu ko mais ñi leen topp te nekk ci biir xam nañ ni gars yi jël nañ bagage yi. mais lan lay def sa biir lay metti. waaw douleur abdominale am na douleur abdominale am na ay put yu metti put buy metti ak ay wàccu bu seen mbokk yi di leen di yóbbul añ des fois gars yi buñ dégloo lii dinañ ni gars yi jàmbat nañ ñu wax yooyu jàmbat nañ ñu genre feebar yooyu put yu metti wala biir buy metti wala ay wàccu yow saa yow réew mi liñ ci xam bëgguñu di sooy